Bienvenue sur Lion SN. Idy Dior War nekk sympathisant Ousmane Sonko moom nag ñëwaat na ci propos yi nga xamante ne Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck yëkkati nañ ko jëmee ko ci leaderam bii di Ousmane Sonko moom nag daal leen ni xamal ni ñaar ñooñi dara yitteel lu dul seen ay intérêt personnel ñu déglu vidéo bi daal di ñëwaat léegi. Yérim ak Madiambal ñoom du dara loo xamante ne ñor na leen ñoom suñu sañoon comme ni ko Cheikh Yérim waxee woon. ñu rey 90% sénégalais yi nekk yëpp moom yoonam nekku ci moom li ko ñor xam mooy lan mooy boppam njabootam jeex na. gis ngeen doomam ba mu violé doomu jàmbur il a tout fait ba génnee doomam ci xat-xat yooyu noonu jël ko daw rawale ko fi nga xamante ne mooy tugal fàtte xalaat doomu jàmbur bi nga xamante ne violé nañ ko parce que c'est des opportunistes dafa nekk ñoom dañ nekk nit ñoo xamante ne seen yoon gis ngeen temps yi passe ñu ngi wax benn il paraît xaw ma benn doom ci kenn ci ñoom terrain yi mu jël ci muy noonu ñoom seen yoon ci sénégalais yëpp nañ dee ñoom seen yoon nekku ci ñoom seen intérêt bopp kese moo leen ñor. comme ni ngeen ko déggee ci vidéo bi moom Idy Dior War nag ñëwaat na ci accusation yi nga xamante ni ñoom ñooñu daal nañ koy def à l'encontre d'Ousmane Sonko xamal leen ni li ñuy wax ñëpp xam nañ ni ay sos la et que ñoom dañuy yàq deru journalistes yi waaye heureusement ba ci biir presse bi tey am na ñoo xamante ni ba tey ñi ngi continuer def seen liggéey ci ne mu waree te ñooñu nag war nañ gën a fësal seen liggéey bu ko defee sénégalais yi gën leen a mën a jox cër gën leen a wekk ndax jàpp na ni kii di Cheikh Yérim ak Madiambal dañoo bokk ci ñi nga xamante ni tey ñooy yàq deru journalistes yi ci réew mi te ñoom loolu yëpp dañ koy def ngir rek seen ay propre intérêt mais defuñu ko en tant que journaliste wala ñu koy def pour le Sénégal. ci même lancé bi Serigne Cheikh Thioro nekk coordinateur Pastef Touba moom nag ñëwaat na ci kàddu yi nga xamante ni Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko ak Madiambal Diagne te ñu jëlee ko ca journal satirique français boobu di Canard enchaîné moom nag muy xamle ni accusation yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmee ko ci Ousmane Sonko ay sos dong la te nag mis nañ ko ci ñoom ñaar waaye nee na li ci gën a doy wax mooy kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko jëmee ko ci communauté mouride bi yëpp maanaam ci tarixa mouride yëpp ñu daal ne ñoom dañ leen a corrompre maanaam dañ leen a guerre ngir ñu mën a ànd ak Ousmane Sonko mu ne mu nekk ay kàddu yu doy waar lool. moom nag jàpp na ni kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ay kàddu yu doy waar la waaye yu ñàkk ay teggin la jëm ci tarixa mouride moo tax nag mu jàpp ni communauté mouride bi yëpp a war a taxaw dellu ñii seen place muy ñaari journalistes yi di Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck xamal leen ñoom ñooy ñan ba noppi nag daal leen tontu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko jëmee ko ci tarixa bii di tarixa mouride. moom nag mu leen di xamal ni donte ànduñu ak ñoom ci wàllu politique donte ànduñu ak Ousmane Sonko kàddu yi ñuy yëkkati ñaaw na loolu jëm ko ci suñu kilifa diine yi ba noppi nag ñaaw na loolu ci li nga xamante ne mooy suñu image réew mi ndax bu dul dara ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ. moom nag muy daanal ay kàddoom di woo patriote yi ne leen nañu gën a focus ci essentiel bi comme niñ ko baaxoo di ko defee saa su ne ndax accusation yi nga xamante ne teg nañ ko ci Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ni ay sos la teguwul ci dara te warul leen a dévier ci essentiel bi ndax dañoo am benn président bu ñu war a fal ci benn réew moo xamante ni dafa tardé loolu ci fànn yépp te dañ ko war a changer radicalement moom Serigne Cheikh Thioro loolu la xamle. ñu leen di wax ne nag bu leen fàttewu abonné wu activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu ay vidéo mais également ngeen aimer vidéo bi partager ko pour que ñeneen mën cee bénéficier.